tey malfaiteur Casamance yi gars yi Casamance nag am nañu kan. Ziguinchor nag am nañu kan Modou. non am nañu gan yu mag. yow tamit tey ñetti malfaiteurs yi. la ñëw digg Ziguinchor. yow it. foofu du yomb de. déedéet. mais gis nañ Eumeu Sène ak Franc. waaw biir Casamance. man damaa tiit. mais yow bi nga gisee ñoom ñaar Franc bi nga gisee Franc gars yi tar ko ay mbokk mi. mais man Franc ndekete Casamance la. Franc Casamance la. Eumeu Sène ndekete da doon bajaanalu. Fadam dem bi ma gisee Ndiago yi damaa jooy. ndekete ñëw man maa leen gis. te démb indi yëpp a jóg. gis naa ci booy Ndiago boo xam daa jooy. dafa jooy le petit Ndiago laa. na Franc ñun bëgg naa ñu la Franc. gis nga non yii gis naa ko la. yow Fadam nee naa la Eumeu Sène nee na am nga problème. nee lan buur. xam nga Ndiago ijungu yooyu ñëw démb gis nga booy Ndiago ijungu yu ndaw yi. la ilaha illallah. démb gis naa fa xeetu gis naa fa xale bu jigéenu Ndiago boo xam ni. doole kese la. tubaabu joor la ma la. nee lan. mu ngay fekk ca kanam. di xulli bët yi man waa man lii face to face donc jarul lii. mais est-ce que bu Franc ki poñee Eumeu Sène bi ñu xeex. yàlla nañ ko def. yàlla nañ ko def. Fadam man bëgguma lool. ok laaj. parfois néew yara. dama seetlu aéroport bu ma jàll duma ko fa gis. loolu démocratie li ñu def mbaam ci fiara yi la jaagar parfum yi def. fiara boobu mbaam dafa war a ñëw ndax c'est un animal comme toutes les animaux. donc bu war ngaa ñëw fii di la yara. yara c'est un parfum comme tous les parfums. war ngaa ñëw fii di la yara. parfum néew waruñu koo jaay. aéroport ak jaay parfum néew. war ngaa laaj fii parfum néew. parfum néew am na. waaw man lan la ma jaaxal. lu tax ñun maa ngi yow machine bi. nañu naan jaar fële. te man lu ñàkk fay la xoolal benn briquet. naa leen bëree man ak man ab géwél laa man nii nu ma sax di kàlla ci aéroport bi wax dëgg yàlla la lu ñuy tere du ma ko def xaw ma ko. ay Fadam. waaw. ay Fadam buur rek na ma. buur amul. sàppale nga ni climat Casamance lu mel. kon rek yàlla laajte bala ngaa ñëw de. ma ne double baat laa jël. xanaa yàlla war lu ma. yàlla war lu ma. Modou Mbaye de dañu ko teg ci biir dàll yi la buur a xaftaan bi fu mu jot sax fu mu dem ci xaftaan jamal ba si ngeen so tàngoor bi la nga defal sa cub boobu jamal ba si ngeen so foo jëm buur xamul été buur xamul hiver buur moom lépp lu muy def rek xaftaan jeeseer la war a sol xool leen buur xool leen buur xool leen buur rek moom Modou Mbaye xool leen rek xool leen buur ak Modou Mbaye rek xoolal buur gars yi sa gars yi xoolal fi ñu leen jaarale fi ñu leen jaarale ah xale dañoo bëri takkaay waay xoolal Modou Mbaye xoolal Modou Mbaye ah buur yëkkati na loxo bi waay ah buur yëkkati na loxo ya waay buur yëkkati na loxo ya waay waaye buur xaftaan Casamance ak tàngoor bi buur sol xaftaanam bii mais buur mi ñàkk na conseiller de buur mi amul conseiller de nañu xool Modou Mbaye non kii moom nante la quoi moom nante la moom tiset lay laal Modou Mbaye moom tiset lay laal dégg nga tiset lay laal xam nga dégg nga ay dàll ba ngi noonu teg na ko xam nga buur xaftaan la sol buur cuub la sol cuub buur bii buur nee leen ko Casamance gu tàng Casamance dafa tàng buur da ngay sol ko daal xam naa ne daal xam naa ne daal lu ma naqari neexuma quoi daal xam naa ne lu ma naqari neexuma xool leen buur ak cuub bi lii métti na ma nag métti na ma trop lii métti na ma trop lii métti na ma trop buur sa cuub bii foo jëma ko ak Casamance bi tàngee
buur sa cuub buur xanaa yëgoon ne Casamance daa tàgg ak sa cuub bi. non non kii la fara gën a buur loo sol. fara buur si ngeen sol tàgg nag sa cuub bi. Michael Jackson laa waajee buur fala waree na ma nuyu son mbokk douane yi nuyu woo leen de. ah séeréer si mais Modou Mbaye salaamaaleykum waaw xalam. mais Modou Mbaye. falam moo tax yàlla moo tax su ma xam ne su ma dëkkoon almadi dara du sonné sama fii. Grand Dakar laa dëkk moo tax mu xam ne muy sonné ban ne ma taxawal mu dugal la ci laser bi. man de war nan maa dugal ci laser bi. man de aywa mais Modou Mbaye mais li ma jaaxal mooy buur buur laajul ba de. pourtant kii laa jëm de fara bu woyof laa laal. buur Casamance tàgg na de. wala expérience da nga am expérience ko ci léegi. Ziguinchor drapeau chef de l'État ak signature contrat tey. ama seen dem waay allez gars yi kon destination. dem waay Ziguinchor Cap Skirring. Franck ki poñe ama seen bi ñu xeex. yàlla nañu xeex. président man bëgguma loolu. ñaanu ma ko yàlla. non te souhaité ma ko. bu ko fa poñee est-ce que bu xeex loolu bëgguma ko. wala yàlla nañ fa xeex loolu ngay ñaan. làmb loolu koy kon neex amiin Mamadou yàlla yàlla barkeel sa laaj waaye man bëgguma ko grâce. suñ fa xeex bëgguma ko damay bañ. ñu xeex bëggoo ñu def damay bañ ñu ne buur la te du man. na ko poñee nañ est-ce que xeex commencé woo ko. mais ndekete Fra ay mbokkam démb dañ ko recevoir. démb nee naa la. faram dama leen woon diggante Guinée Bissau ak Ziguinchor jéggi ñëw la. waaw ndeke Sénégal voilà lii ku ne am ngay mbokk fu ne waaw. xam nga délégation ba ku ko jiite. waaw maire Pacel. maire Pacel bu fële maire Pacel nu ñaago. moo doon dajale jaagu yëpp. loolu gëmoo li ma wax. wala nga gisati sàkk. waa léegi waa Badiana ñoom comme ñoom nu ñuy def waa léegi waa Badiana anañu dans ce cas là. où sont les mbokk de Eumeu Sène. parce que bi Fra di tàngal anañu. génn démb waa kër waa Badiana waroon nañ génn waroon nañu génn. ndax mais signature bi ndax du ëpp nit doole. ah ndax xeet indi yëpp bëgg ñëw. non signature moom du ëpp doole parce que ñetti malfaiteurs yi ko neewoon naa signature la moom lu mu gën a rëy gën ñoo arrangé lu mu gën a bëri coow gën a bëri nit mais Modou Mbaye nan ngay defante ak Pape Diouf di ko jox oram. non yow tamit bu ñu tàmbalee nga xam 3 heures du matin lañ jëm. nee naa ko de la mu laaloon ca diggante Modou Lo Balla Gaye de téeru bi. ak ci dëgg waaw loolu bis bu ko fi laajee bis bu ko fi laalee te woowuñu sapeur. bu ñu tàmbalee nga xam ne picc ndobin ramatu da ciy naaw naaw rek picc bi ci lëbi. kon rendez-vous. ci kanam ci kanam tuuti alias